votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. jërëjëf kon nag noo ngi fii tey ci kër sëñ Salifou Mbacké gi ci Touba campement Ngekokh muy kërub alxuraan koo xam ne li ci gën di yërmande mooy armeel yi ñu jàkkaar lool ki fi nekk di jàngale alxuraan di sëñ Alsaan Ndiaye di ab jàngalekat di ab yarkat boo xam ne képp koo ko gis naw ko ci jikko ju rafet ak pëstéefam tey jii di àjjuma di bis bi gën ci bis yi sëñ Xaadim tombe git muy bis bi nga xam ne mu njëkk ci safar gi waaye li ci gën a yéeme mooy tey la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août waaw tey la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août sëñ Xaadim xam nga loolu kii man la 18 août léegi 18 safar waaw ubbi ci kon xam nga mbirum sëñ bi du hasard waaw kon loolu lépp boo ko xoolee borom xel yi dañ koy jàngat ngir li mu dëppoo noonu kon li ñu njëkk a def rek mooy ñaanal sunu mbokki jullit yi tëdd fii ci armeel yi ak sikar si yi nga xam ne sëñ Touba nee na lépp lu waay wax di wax ci aw làmmiñ moo ca gën ba wax na day wax ne na ngeen di moytu di noonu koo xam ne yéen a ngi gis mu di ko génne ci gémmiñam falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allahu ñu taxaw ak jëwriñ yi xidmatul xadim seen liggéey ci dëkk bii di Touba campement Ngekokh defe naa ne kenn dootu ko nattable ndax ay jëf la yoo xam ne adduna bépp ràññeeku na fi ndax armeel yi bu waxtu jotee bu ñu demee ba nawet bi wàcc ñax mi fees fi dell jëwriñ ji ñu ngeen jàkkaar lool de Serigne Khadim Gueye moo ci def soññee bu mag mook daayira boobu nga xam ne mooy xidmatul xadim ñu ñëw rafetal ko ba bokki jullit yi fi tëdd yëg ne am na ay jullit seen i bokki jullit yi fi nekk di tudd turu yàlla di jàng xul huwallaahu ahad di jàng ayatul kursi yu laxat jaakum di fi tari xasida yi sëñ Tuubaa yi ba ni armeel yi sete kon sëñ Xaadim bis boobu bis bi yéeme la kon daayira boobu defe naa ne seenub liggéey ci dëkk bi da nga nekk ca bopp ba département bi sax xam nañ waxuma la nag commune bu campement Ngekokh waaye tey jii ci bis bi ak lii nga xamante ni moom ab taaram kenn mënta xam fu mu tàmbalee waxuma la fu mu yem la ñu bëggoon nga wax ñu tey dëgg-dëgg bis bi nan nga ko jàng. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Basiru noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. yaa rabbana habli bi haqqil kawsari minal xayaati wa hujoora kasari rajawna ila naar fall li jannaati kawsara sarifun karimun indatu baawa kawsara asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Basiru noo ngi sant yàlla bu baax a baax. di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di jaajëfal soxna Jaara ndax li lépp mooma ndax waatul bu yooti min abwaabiha noo ngi sant bu baax a baax a baax ndax ni nga waxee sëñ Basiru bis bi boo ko jàngatee lépp daa dëppoo ndax ñu ngi tàmbali tey bisub àjjuma tombe rek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août ñu tàmbali bisub bi nga xamante ni mooy première safar ñu tàmbali ko turu yàlla wii nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaala laa ilaha illallahu daxalal janna mënoon nañu ko julli ko woor waaye man xaala la wax laa ilaha illallahu daxalal janna kon nag ndokk nun bàyyi fay la ban ko féetewoo waaw noo ngi sant bu baax a baax nag ndax lii day lenn gënu koo kawe liggéey Sëñ Tuubaa bii lenn gënu koo kawe waaye nag la Seer Faal waxoon rek li nga wax sànq moo ci ne dañ di woon Faal Njaga toolub yàlla kenn du ko béyee côté ñun ko faal luy béy côté muy xanaa jëlu waar di dem ñun ko faal kon nu ñuy def mun xaa taxaw ci digg bi di bay di wër di ko dëpp néegu loo bay mu set loolu mooy liggéey bii rek ndax foo liggéey boo dem fekk fa Seera Faal tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha jëla dëkk Sëñ Bamba bële jox ko Baay Faal yi te loolu moo war ñoo koy làkk ñoo koy leeral ñooy leeral lépp kon Sëñ Basiru loolu ak sant la noo ngi sant yaay Faal yi nga xamante ni ñooy daayira Soxna Jaara yi seen taxawaay ci dëkk bi seen taxawaay ca Maam Jaara gis nañu ko ñu ànd ak ñoom
tàyyiwuñu benn yoon taxawuñu yokkatuñu ànd nañu liggéey suñu Tuubaa bi rek sëñ Bassirou leen di sant bu baax a baax di sant mbokk taalibe yi ndax lii day ak cant la meneen mbooloo daan taxaw fii mbooloo mu néew fukki nit ak juróom di sànni xeer sécurité moo ñëw taxaw tey jii li fi nekk tey jii ëpp na ñaar téeméeri nit yàquñu alalu kenn tur yaa rek lay dund kon leen le wane ni dëgg rek mooy dëggul dul dëgg ay caaxaan la te lii rek mooy dëgg tey jii bu fekkoon meneen mbooloo la kon day ak bés ñeneen sécurité ñëw laneen ñëw waaye ñun li ñu ñor mooy yàlla li ñu ñor mooy yonent bi li ñu ñor mooy Serigne Touba ak Cheikh Rafal moo tax nag ñu takk suñu laxasaay rek ànd ak suñu yaay booy yi nag rek ndax bis bi waajal nag bisub safar bi nag di ñaan suñu borom mu yóbbu si jàmm ak salaam ñu commencé bismillahi rahmaani rahim àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin ba lépp lu di jëf rek sëñ bi nangu ko te ful ko tafee ñu ko sëñ Bassirou noo ngi lay sant bu baax yow it ci taxawaay bi ndax gis nan la xam nan la ñoo ngi lay dégg ci biir réew mi ak ci bitim réew mi foo toll ñu ngi lay gis te sëñ Tuubaa dong moo lay tax a jóg kon nag ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la suñu kanam lool nga ànd ak ku wér barkeb Cheikh Moussa Fall barkeb maam Cheikh Rey Fall sëñ Bassirou noonu la ko gisee jaajëf sëñ Bassirou jërëjëf kooku doon addu ngeen di déglu ci seen télévision Ngexoox TV xam ngeen ne tey jii directeur général Serigne Bara ak toutes les équipes bi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci rédaction boobu caméraman yeeg reporters yi ñëpp tey ji génn nañu ngir bis bii nga xamante ne nii mooy première safar ke doon addu ci télé bi nag nga xam ne da ngeen ko mën a seetaan ci àdduna bi yëpp mooy Serigne Khadim Gueye di jëwriñu Xidmatul Khadim di daayira bu mag boobu nga xam ne wax naa la sànq rek liggéey yu rafet yi nga xam ne danañu ko liggéey te mu tënku ci li sëñ Touba waxoon ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwaun intama ila al jilani aw intama li ahmad tidiani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qad an ala sawabi kon sëñ Khadim jërëjëfaat yàlla na yàlla barkeel ci barkeb sëñ Touba Cheikhul Khadim jërëjëf soxna Nogay lañ jàkkaarlool tey ji nan ngeen dund bis bi ak ban initiative ngeen ci am ba tax ngeen dund ko auzu billahi mina seytaani rajiim laa hawla wala quwwata illa billahil azim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi rasulullahi sant suñuy ñaari wayjur di ñaan yàlla woyofal suuf seen kaw di sant Serigne Touba di jafati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jaraw lakkee soxna Jaara Buso sant yàlla bu baax am mbégte mu rëy si bis bii nga xam ne tey taxawal nañ ko di sant nag it samay ñaari wayjur yi nga xam ne tey ñoo ma def ma tey ma gane àdduna ñu jàppale ma ba ma mën a dund ba tollu nii ba mën a taxawal daayira ba daayira bi agsi fi mën a organiser organisation bu rëy bii kon maa ngi leen sant fa ñu nekk sa barsàq yàlla na leen gënal fii ñu jóge di sant yàlla tamit di sant sama borom kër ndax lépp moom la tey jii moo ma jàppale moo ma dooleel ba tëye ma ba ma mën a organiser lu tollu nii mën a ànd ak sama waa daayira liggéey bu tollu nii sant naa yàlla bu baax nag di sant sama waa daayira Masaalikul Jinaan Touba campement bi nga xam ne maa ak ñoom ñoo àndoon organiser daayira bi formé ko boobu ba léegi ay ati at mu toll si ñaar fukki at ak ñu teg kon daayira boobu yaakaar naa ne daayira bu caaxaan mën nañoo organiser lii lu ëpp lii mën nañoo organiser lu ëpp lii. nan ngeen def ba réussite tey daayira ci dëkk bi yëpp ngeen def te kenn ci ñoom bu ci nekk ngeen dem ci ñoom ba wax ak ñoom ba fédération bi yëpp loolu naka ngeen ko def. xanaa sant yàlla rek nekk loo xam nekk ay taalibe Serigne Touba nekk ay taalibe Soxna Jaara yoo xam li ñu nekk dañ koo gëm te ku ñu gis ñuy dem tamit di nga xam ne ñun Soxna Jaara rek moo ñu ñor te dañoo social dañoo wàccee suñu bopp ba képp ku ñu gis dañuy ànd ak moom wàccee suñu bopp di foo ak ñoom di kaf ak ñoom ànd ak ñoom def leen ay yaay ñu góor ñu def leen ay càmmeñ bi nga xamee ne mbir mi nësër nañ ko dañoo dem si ki nga xam ne mooy Serigne Alsane Mbaye mi xam ne mooy suñu jëwriñ ñu waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee ak moom mu xamal ñu dem leen si ki nga xam ne moo fi représenté xalif général kullu murid muy Serigne Mouhamadou Modou Lo biñ demee ci Serigne Modou Lo mi nga xam ne moo ñu yóbbu woon 2005 ñu siyaari Serigne Saliou Mbacké mu tuddal ñu suñu daayira bi Masaalikul Jinaan Touba campement Serigne Modou Lo rafetlu ko jox ñu ndigal boole ñoog Serigne Khadim Baye Fall ñu wër daayira yëpp tàyyiwuñu si toqiwuñu si yoxiwuñu si daayira yëpp la ñu àndal dem teew waxtaan ak ñoom xamal leen bis bi ñu doon organiser kat ñun ñëpp ñoo ko bokk kuy murit bokk nga ci képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah rek ci bis bi nga bokk ndax dañuy kendal Serigne Touba
Touba jar na ko Serigne Touba jar na ko loolu moo waral tey jii ñu mën a gagné confiance ñëpp ndax ñëpp xam nañ si daayira Soxna Jaara la ñoo xamee waa daayira Daaru Minam nga xam ne Maam Jaara Sall moo ko jiite ñoom kenn jiituwu leen fi daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp macha Allah ñëpp teew nañ kon kontaan nañu bu baax di ñaanal Serigne Alsane Mbaye mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Mouhamadou Lo yàlla guddal aw fanam di ñaanal Serigne Alsane Ndiaye xam sa diina mi xam ne moo ànd ak ñun topp yoonu Serigne Touba bi yàlla guddal fanam yàlla wéral ko ñuy ñaanal suñu waa daayira bi xam ne suñu soxna maam bu sakkan mooy jëwriñ ji ñu koy ñaanal yàlla guddal aw fanam yàlla wéral yaramam di ñaanal soxna Ndey Fatou Gueye ak soxna Seynabou Ndiaye soxna ñoo Ndey Aada ngi ni taxaw soxna Khadijatou Ndiaye soxna Fatou Lo kon waa daayira bi macha Allah sama xol sedd na guy kontaan nañ bu baax Baara soxna Serigne Baara mii mooy ngi defal annoncement boo xam ne annoncement bu baax la kon ñu ngi ñaanal yàlla Baara yàlla yokk xam-xamam yàlla guddal fanam yàlla wéral yaramam kon ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Bass jërëjëf kon nag soxna yi gis nga ko noonu rek lañu doon àddoo di wane ne dañoo def yitte def benn bloc fexe ba daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu xamal leen ko ginnaaw buñ demee ci Serigne Modou Lo représentant Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul ak ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Alsane Mbaye ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñu dëkk bi ak magi taalibe yi fi nekk ñoom ñëpp biñ leen tàggoo ban am seen diggante ci lañ wër nag mbooloo mi yëpp ngir mën a fexe ba daayira yëpp jot fédération bi génn kon ki ñu jàkkaar loolu mooy Serigne Saliou Diagne nag di kenn ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira bu mag boobu di Mouwahiboul Khoudoss di ci liggéey fii ci Touba campement ngi xoox di koo xamante ni jàmbaari fàkk tëdd la ñeeyu xare la ci liggéeyal sëñ Touba foo ko seen muy dem jërul sax laajte liggéeyam yëpp sëñ Touba la kon sëñ Saliou bisimilah wax nu bis bi léegi nan nga ko aasbillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke sëñ Touba ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi di jaajëfal Seex Xaadim baax di wax jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall di leen siyaare baax maanaam noonu nga ko waxee rek noonu la demee dañ fee teewee ci côté bu nekk ndax bu dee ci daayira Mouwahiboul Khoudoss noonu lan topp ci Serigne Mourtada Lo ginnaaw jëriñ ji nu ñoo topp ginnaaw daayira Xidmatul Xadim ñoo ngi ci biir daayira Soxna Jaara ñi nga ànd ak ñoom kon dañ fee teewee ci côté bu nekk waaye li nga xamante ne daayira Maam Jaara bu Touba Diamaguène woote nañ ko dafa mel ne dañ ko wootal murid yëpp ndax boo gisee ni ñu génne xam ne ñëpp am yëg-yëg ak bëgg dañoo xam ni bis bi lim ñu jaral ak liñ ci mën a am kon dañuy sant sëñ Touba baax rek xam ne lii du hasard balaa neex nag day metti buñ gisee dox bi ni mu soree ñaq yi génn ku waral bis bi la mu daj yaakaar naa moo raw lii kon sëñ Bassirou nañu bàyyi xel loolu baax a baax bi ñu dem ca bis ba dama am soxna yu ma àndal ñuy wax ne nanu jël oto may leen nanu dox ndax dox bi lim ñu indil maanaam nañu xalaat ki waral lii la mu daj ci yaa ma ko gën a xam Gabon Lambarna Mayomba Limberoni Koutoumé Dahomey jaar yooyu bas koy nan ku fa jaaroon bu dul moom barke sëñ Touba dina demee neneen kon lambaay ñaaw de barke sëñ Touba kon nag sant nañ bu baax a baax di daa sëñ Bassirou na sax ñi ngi sant bu baax a baax nag ñi ngi sant bu baax a baax sa jëwriñ sëñ Mourtada Lo xam naa mi ngi ci biir mbooloo mi ndax déggante nañ ci avant may ñëw xam ne woon te gisantaat seen naa ko ci biir ànd nañ kon na la wér ne daal daayira fi teew lii rek moo leen tax ñun ñëpp nañ àndoo takk ko àndal liggéey Serigne Touba rek sëñ Baara ñoom ñoo ngi leen sant bu baax ndax fi mën a àggal suñu kàddu nun mun ñu fa àgg kon sëñ Bassirou kontaan nañ baax a baax jërëjëf sëñ Saliou kooku doon àddu ngeen di déglu ci seen télévision bu mag bi nga xam ne mooy Ngexoox TV ak DSM TV muy liggéey bu rafet boo xam ne da ngeen ko mën seetaan wër ngeen këpp ci àddina bi muy première safar fii ci Touba campement Ngexoox ni kàddu sëñ Saliou bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy li sëñ Touba di wax ne nabaxtukum mahan ala kat din bada yi xam la ara reda muhabada coono bu yàgg ci sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax de nee na maa ngi leen di yéen ñëpp ci coono bu yàgg ci man njëkk may gis ngërëmul suñu borom mu dootul rek ñëpp ci man kon bokk na ci li kàddu yu yaatu yi nga xam ne ab soññee la muy dox bi nga xam ne dox nañ fële ci Touba Elton ba ñëw fii ci Touba gendarmerie ci Touba campement Ngexoox muy fédération daayira yëpp génn tey jii di dundal bis bi kon nag xam naa ne Soxna Jaara
moom la ñuy jox kàddu rek ndax ñoom ñi nga xamante ni ay ndaw lañ bokkoon ci ñu organiser bis bi am initiative bi kon tey jii nan nga gis bis bi ak keroog bi nga xamante ni yéen a ngi nekkoon ci waajtaay yooyu. waaw Galass ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér xanaa di waxaat rek ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba santati bu baax a baax da wax dëgg yàlla doon na loo xamante ni depuis ba ñu ko xalaatee ba léegi di ko def bàyyiwuñu kenn mbokku taalibe yëpp la ñoo képp koo xamante ni murit maa nga fa nekk kam maa ngi toog rek woo nañ la kon bis bi bu melul woon nii rek tooñ bu melul woon nii rek dinañu jaaxal ndax képp koo xamante ne murit nga te dëkk biir kam maa ngi toog fexe nañ ba jokkoo ak yow waxtaan ak yow ngir bëgg rek réussite boo xamante ni képp kuy murit rek sax boo ko gisee sa xol dina ci sedd te di nga ci bég bu baax a baax ma ànd koog sama mag yu baax yi macha allah nga xamante ni dañoo jël lépp teg ko sama loxo wóolu ma lool nag moo tax tamit ma ci doon def sama kéem kàttan ba mel nii mu mel tey waaye loolu nag nekkul suñu njàmbaar dañ koy sante Serigne Touba rek di wax jërëjëf Soxna Jaara jërëjëf Soxna Jaara jërëjëf Soxna Jaara ñu ngi sant ñëpp ci bisu Soxna Jaara bi di ñaanal ñëpp bu déwénee duñu bañ koo soññi kenn ngir jëmmi Serigne Touba benn fanu safar bii nag dañoo doonoon loo xam dañ koo sàkk ñun ñi ko organiser sax dañoo yéem nit ñi dañoo yéem ndax foogewuñ ko woon nii ñuy ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñuy ñaan bu déwénee ñu bañ koo soññu kenn ñëpp koo xamante ne daje nga fi rek bu déwénee sa xel nekk macha allah ñu ngi gërëm ñëpp nag di gërëm Baara Sarr ndax sonn na ci tarab ci audio bi di gërëm soxna Ndeye Fatou Gueye soxna Ngone Fall ak soxna Seynabou Ndiaye waaw macha allah ñun ñëpp rafetlu nañ ko dox ci kàddu yu rafet tamit Baara def ci lépp lu mu ci war a def ñu ngi ñaanal ñëpp daal képp ku ko fekke ren rek su déwénee yàlla na nga ko fekke waat. jërë ngeen jëf kon nag gis ngeen soxna yi loolu la ñu wax muy soxna maam Jaara waaw kii ñu taxawal mooy Baye Fall bu mag bi moom ku ko gis muy dem sa xel nekk ci sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba loolu nag mooy garaatu murit kon yàlla na nu yàlla def ñu ay saadix waaye màndarga murit mooy ku la gis ngay dem ñu xam ne alali sëñ Tuubaa nga sëñ Mbàkke mii nag moom ayatin min ayatillaahi maam dafa bokk ci kéemaani yàlla yi nga xam ne wolof Njaay nag day wax ne jégeeg dex day tax doo xam njëriñal ndox ñu bari ci Touba campement ngi xool xamuñu sëñ Mbàkke mii ndax soxmaat day yeb ndox mam dëkkal kon liñ leen ciy wax rek mooy kii saa yu sunu bët tegee ci jëmmam sunu xol day sedd ngir sëñ Touba bi muy dund te muy dëgg te taalibe yi fi ñuy rawante mooy makaarimal axlaaq ndax loolu la alxuraan wax li yabluwakumu xayukumu ahsanu xamalan waaye ginnaaw loolu it mooy mahabatu cheikh bëgg sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bëgg ko di nurulu maam Cheikh Ibrahima Fall taalibeem bu mag ba kon sëñ Mbàkke yow sunu jàkkaarloo sunu xol day sedd guy ci yow day sedd ci yow kon tey ji bis bi nan nga ko gisee muy première safar fii ci Touba campement ngi waaw sant bu baax a baax rek sant Serigne Touba bu baax di góorgóorlu waat nag wax dëgg yàlla ndax ndogale na ni Serigne Saliou Mbacke danoo toog ak moom bi mu toogee ak moom ab bët bëtoor dox ci seen diggante ndongo yi tëb faagaagal ko mu ni leen lan ngeen jublu julli
ñu ni ko unku la nga ko tegoon mun leen lii rek la de képp koo xamante ni lépp loo xamante ni moom ngay nuru rek lépp loo xam moom ngay doxee da ngay nuru loolu ndax unku ku ne xam ne jikkoom ak habitude bi mu yor moo waral ngeen tëb faagaagal ko kon lii yàlla buñ ci gis suñu bopp góorgóorluwaat baax sant Serigne Touba baax waaw yëf yi nag metti na wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee metti na lool waaye fi ñu la dëkkal amul solo fi nga dëkk rek am solo waaw yàlla nañ yàlla yokk a dimbali ci barke Serigne Touba lii yàlla buñ ci gis suñu bopp waaw buñ meloon ne nit yéen xaw a jaaxle rek yéen ñi bëgg sëñ bi te bëggunu kon yal na leen yàlla fay jërë ngeen jëf waaye ndeysaan gis nga kaddu yi ndeysaan kaddu yi dafa gàtt waaye almustahdira maanaam kaddu yi gàtt la waaye ay kaddu yu ndëxëñteefu la maanaam dafa bari lu ci lëmasu kon li ma leen doon wax ci sëñ Mbàkke mi ngi noonu waaw xayrul kàllaam maa xàlla wa dalla loolu lañ ci jàng waaw maanaam ñu bëree bëri xamuñu ko ci campement Ngexox waaye moom pas-pas bi muy doxee ak yitteem ci sëñ bi Cheikh Ahmad Bamba mu ni su ko misaal saa yoo ko gisee te yow ngay dund sëñ Tuubaa sa xol day sedd ndax da ngay xam ne ku dëggoo ngi nii koy dox ci loo xam ne moom faaliwul sa Mbàkke Demba murit nag moom kenn ñun ku ci nekk buñ la waxul ne diw daa dof na nga xam ne garaatu murit moom amagoo ko ndax sëñ Tuubaa dañ koo seedeel ne dofu Maam Mor Anta Sali bi lañ ko daan wooye maam Cheikh Rafal waxi nopp kon murit moom balaa mën a àgg dëgg foog ñu jëñ kook ndof kon sëñ Bara nu fas yéene jege ji rek ci kàttanu yàlla suñu borom di leen wax rek ne leen directeur général Ngexox TV ak mboolem caméraman yi ñu àndal techniciens yi yëpp reporter bi yëpp ñu ngi ci biir terrain bi tey jii ci bisub sëriñ bi nga xamante ne nii dafa tàmbali tey te bis bi bu teroo tey rek waa àllaaxira dañ koy yëg dañuy yëg seen bopp ci mbir mi ngir ñaan yi nga xamante nii ñu ngi leen koy ñaanal te sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man nasara fal yad'u lana bi xayri maa yud'aa li habdin ahsana isi duhaa yanfahu maytan fil xubur wa yanfahu l hayya wa yujibul ujur kon mu armel yaa ngi nii yàlla leen yàlla jéggal te yërëm leen waaye fal suuf seen kaw ci barkeb sëñ Dana
La
Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.